waaw ma ne waaw ma ñëwaat partie 2 bi dégg ngeen partie 2 bi tuuti rek du yàgg ngeen baal ma rek sama wax bari na trop waaye njariñ kese moo si nekk. Amadou Ba Amadou yow poste ministère yi nga yor ban moo si dox ban moo si def résultat Amadou poste ministère yi la dénk premier ministre ministre des sports ak ministre de l'élevage ban moo si dox damaa laaj rek ban moo si dox ba pare ñoo bëltu ko ne ñooñu sa ay bëggu sax man ñu bëgg la jox réew mi yéen seen xel mi ngeen fay doo leen ko bàyyi li wàcc Ilaahi Karim yéen Sénégal bu mu nekkee Sénégal ba tey gouvernement ba mel ni masuma kaa gis ñun foogoon nañ ne biñ jógee ci gouvernement sama président boobu Ablaye Wade au moins yéen ñii ñëw di ngeen tene waaye ñeen ñëw gën a yées ba pare nag ki nga xamante ne moom la ñëpp a yaakaar ngeen na ko doo bokk tekk fitna sonal ko xatal ko bundu xatal ko jàppal rab tëj ci koso bi kenn na waxut ay la ma yàgg wax waaye nag njortu naa ne mois bi seen mois la de septembre bi on est le 9 bind leen nag may vidéo de leen faral di ko bind maanaam teguma ko sa gis-gis wala xam-xam wala ay seet yooyu genre yi fi sëriñ ni ñoo def noonu analyse politique la xool leen mois bi seen mois la tey le 9 septembre incha allah mois bi seen mois la te wax ji yegg nag dafa